waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar muy numéro 322 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndek la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkob diisoo loolu dugaloon ñu doon nettali histoire xaadisatul ifk mooy tuuma jooju jógoon naafiq bu bon ba di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul yëkkati woon ko jëmale ko ci soxna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotoon nañoo tudd histoire bi ni mu demee ba lépp jeex ci luy tolloog ñetti bind bii di ñeenteelu bind bi nag ñu jàngat histoire bi yan bind lañ ci mën a jële bind ba ca njëkk mooy li ñu taxoona di jàngat histoire bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon diisoo xam ngeen ne mbir mii ci mbir yi gën a foor yi nga xam ne nag ci mbiri këram la bokk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu aju nag ci ay soxnaam la nag loola mooy li gën a foor ci nit ki ci mbiri boppam ànd ak loola jékki-jékkiwul rek di ca doxal noona ci xalaatu boppam waaye da ca doon diisoo xool ña ko doy ci wàllu xalaat muy ciy diisoog ñoom di diisoog ñoom ba xam lan la war a def ci waxtu woowu nga xam ne waxtu xel di jaxasoo la waxtu la woo xam ne kenn xamul li xew lu mu xel yi jaxasoo coow li bari kii di wax fii kee di wax fee kee di wax fee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ak Ali ibn Abi Talib ak Zayd di diisoog ñoom yàlla def diisoo googa jural na ko njariñ lu rëy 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 ndax kat Zayd moom lam seede mooy ne ñii daal ñooy sax njaboot te it lu baax rek lañ xam ci ñoom kon bul topp mukk waxi ña cay wax lu bon Ali ibn Abi Talib it lam seede moo di ne ko kii kat am na ku ko gën a jege muy jibéeram bii kii nga xam ne moom ñooy attaqualoo toujours jibéer mooy jàmbu jigéen kooku buñ ko laajee la muy wax loola dëgg lay doon loola jural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj kooka
bam ko laajee mu xamal ko ne ko kii di ko seet wecc la kenn xamul ko lu dul lu baax. xam nga loola kon gën naa dalal xelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te ma ngi ko jële ci diisoo googu mu doon diisoo. ci biir mbir mi ba tey yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga gis ko ma ngay continuer diisoo naag yaay Zeynab diisoo googu juralaat ko it xel mu gën a dal juralaat ko it mu gën a xam fan lay teg tànkam ndax yaay Zeynab ànd ak ne moom maanaam mooy wujju yaay Aysa wi nga xam ne ñoom ñaar daanaka maanaam ñoo xaw a di ko mën a defante ci niñ koy waxee ndax maanaam ñoom ñaar daal masha Allah ñoom ñaar ñëpp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ànd ak loolu mu seede ci yaay Aysa seede bu rafet wan ne moom xamalu ko lu dul aw yiw loola gën naa dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loola lépp ci diisoo googee la amee loolu kon day tegtale importance su diisoo wanne kat nit ki bu mu jékki-jékki rek la ko xelam di jox mu jóg di ko def waaye na ci diisoo ñam ca war a diisoo boobu la mu koy jural mooy ay résultat yu baax waaye buy diisoo yi na tànn ñami diisool parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu tëboon rek diisoo ñeneen ñoo xam ne yeneen xalaat lañ yor yu baaxul amaana ñu taqal yaay Aïcha waaye dafa tànn ñami diisool xool na leen ba xam ne ñii de ak ragal yàllaa nekk ci ñoom te duñu waxe seen bànneex kese waaye dañ cey la ñuy wax ña ngi cey xool yàlla mu diisoo ñoom loolaa taxit diisoo ba jariñ na ko lool gis nga it bàyyeegul diisoo ba mu demaat ca minbar ba di diisoo waat ak saxaaba yi ci mbirum naafiq bu mag bii nga xam ne nag moo nekk ci dëkk bi rek di jaxase foofu it yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon naa jékki-jékki jël xalaat ba mu xalaat ca mbirum naafiq ba ak lam ca bëgg a dogal ñëw ne nangam laa ci dogal wala nangam laa ciy def waaye daa ñëw ne ashiru alayya wax leen ma seen xalaat lan ngeen xam ci nit ki nga xam ne moo nekk rek di lor sama njaboot naafiq bi moom lam bëggoon mooy éliminer yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam bëggoon mooy ñaawal deru yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag loolu mënu koo amee ci tëb di tuumaal yonent bi boobaa moom dañ koy rey saxaaba yi duñ ko sax déglu dañ koy rey léegi nu muy def day fekk ku jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam sës rikk ci moom bokk ci njabootam mu ñëw taqal ko bu ko taqalee loola li muy firi mooy yonent bi la taqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ñëw taqal soxnaam mooy moom ci boppam nga taqal nit ki kay boo tuumaalee njabootam moom nga tuumaal ñu gën a sës ci nit ki boo ñëwee tuumaal leen la muy tekki mooy borom kër ga nga tuumaal mooy da nga bëgg a wax ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnul soxna yu baax ak njabootam ndeke baaxuñu kooku tuuma gënu ko rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kii mi ngi dox di yàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko lor ci njabootam kon histoire bi boo dee xool dëgg-dëgg yi naafiq bi lan moo taxoon muy jig di def yii dëgg-dëgg nekkul woon ne maanaam jëmmi rek bëgg di tuumaalaate waaye am na yeneen objectif yu mu yoroon mooy éliminer woote l'islam xeex l'islam ba daanee ko jaar ko nag fa gën a garaawe mooy gor tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba dugal nit ci sikki sàkk ci boppi nit ñi ci ne leen kii kat du ab yonent moom Abdullah ibn Ubay du ab julit ak yéefar la waaye day mbubboo julit day mbubboo l'islam kon lor na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lor njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu lor na ci bépp jullit ba bisub tey ba keroog ba yawmal qiyaam lor na ci bépp jullit ndax ci yaayu jullit ñi la wax yaay Aïcha mooy yaayu jullit ñi wa azwaajuhu ummahatuhum kon ku leen tuumaal nga bépp jullit ba ilaa yawmi diin ci suñu yaay moo tax bàkkaar bu rëy la wax ci yaayu jullit ñi kooku bépp jullit nga tooñ bépp jullit tooñ nga ko kon Abdullah ibn Ubay loolee mu def tooñ na ci bépp jullit ba ilaa yawmi diin bu dee ña ca bokkoon te tuub ñooña moom tuub nañ ku tuub nag yàlla jéggal la ñooña tuub nañ te ñenn ña dóor nañ leen yari yoon loola amaana mu effacé seen bàkkaar ak seen ñoom ak seen borom
ak seeni jëf yu baax rawatina ña ca fekk woon Badar ak yu mel noonu loolu lépp amaana effacé na seen bakkaar yooya ba mu ñoom mbir ma set ca ñenn ña sax defaat nañ lu baax a baax ci Aïcha maanaam defaandaraat ko wan ko seenu mbëggeel seenu cofeel nangu seen erreur ñooñu kon kenn du leen toppati parce que nit kat bu fekkee ne tuub na bàkkaar dañ ko koy jéggal te dañ koy fàtte duñ ko nekk rek di ko fàttali naan ko yaa fi defoon te fekk mu génn na ca ba set ca wecc lañ la ca jota am seen diggante ak seen borom amaana seen borom jéggal na leen ko amaana ñoom ñooñee tey ña nga ca àjjana ya ama naafiq yi moom tuubuñu naafiq moom du tuub moom ñoom dañoo nekk ca loola ñoom ba continuer ca ba dee ca yàlla nañu yàlla musul ca ak naafiq kon lii lépp lim ñuy wan mooy importance diisoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonke woon diisoo nga xam ne moom mbiram yi la ci gën a doy waar sax da ci daan diisoo ak saxaaba yi mu bokk ci li ñuy jàng ci histoire bii muy ab bind bu mag a mag boo xam ne bépp jullit da cee war a bàyyi xel muy tuuma bu jugee ndaka la ci ab jullit war a taxawe tuuma jóg na ñuy tuumaalu jullit ne moo def nangam moo fi wax nangam wala moo fi nangam wala ñu koy tuumaal ci ak njaawa wala dara naka la ci ab jullit war a taxawe fii histoire bi yàlla daf ñu doon jàngal tuuma bu accepté ndaka lañ ci war a taxawe wan ñu ne nag bu leen ci juumati mukk bii moom dama leen koo defal nikkuma rek wàcce leen aaya wax leen ne leen nii la mu jeex mais dama leen koo defal histoire bu ngeen dundu ma wan leen ca lan moo cay erreur wan leen ca naka ngeen ca war a def kon nag moytu leen mu dalaat leen ya'izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin moo di ne kon bu tuuma jotee jógee ñuy tuumaal ab jullit moom da ko cay seetal ba set ca wecc du ca wax lawla iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtanun azim nee na ba ngeen ko déggee da ngeen waroon a wax ne ñun kat du jaadu mukk ñuy wax ci lii subhanallah lii aw dóoru rëy la loolu ngeen waroon a wax lii aw dóoru rëy la kon boobu borom bi mi ngi ñuy jàngal ne ndekk buñ déggatee ñu jékki-jékki rek naan nit moo def nangam nit tàmbali di wax ci deru nit di yàq deru nit buñ daal di jóg di ca wax loolu buñ ko defee dañuy yàqal suñu bopp adduna ak alaxira buñ ko daal di gëmit di ko jàppe ndax loolu buñ ko defee dañuy yàqal suñu bopp adduna ak alaxira ndax loolu dañuy boole ci mbir ma waaye nañ ca dañ ba seet ca wecc gëm ne ay tuuma la ba keroog nag ñu cay am lu ñu leer naññi mooy lawlaa jaawu alayhi bi arbaati shuhada bu ñu indi ñeenti seede yu leer naññi bu dee ci mbirum njaaloo la ñu door a xam ne kon loola am na bu dee ci yeneen ay wax ay tuuma ak yooyu nañ dem bam bu demee ba gis mu doon lu leer naññi loo xam ne moom amatul sikki sàkk waaye nit ñaa ngi tuuma di wax rek déedéet ab jullit day yar boppam yar làmmiñam ci yu mel noonu nag ku ko moytuwul moo la yàqal sa adduna yàqal la sa alaxira fii boo dee xool ay saxaaba yu mag a mag yoo xam ne ñu am histoire lañ ci ku mel ne Mistah bokk ci waa Badar ku mel ne Hassan ibn Sabit nga xam ne moom moo doonoon waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi di bég ci moom di xas yéefar yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bég ci moom ànd ak loolu gis nga ba tuuma ji ñëwee ñàkk teyu laa mi ñam yóbbi na ko mu tàbbi ca ku mel ne Hamnatu bintu Jahsh nga xam ne moom mag la wala rakk ci yaay Zeynab di saxaabiya bu baax waaye nag farfarloog yu mel noonu yóbbee na ko bam dugg ci tuuma ji yooyu même bu dee dañoo tuub même bu bàkkaar ba jeexee waaye loolu day mel ne luy gàkkal seen histoire kon yu mel nii dafa jara moytu nit ki di ci tàbbi maanaam bu tuuma amee wax yi bari nit ki bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bëgg doon ku yàlla sopp na ca moytu bu mu ca laal bu mu ca dugg ci benn côté na ci sàmm aw làmmiñam na wax la borom bi wax ne moom lañ war a wax mooy haza ifkun mubin lii daal aw dóor la comme que aw dóor la man du ma ci wax waaye tuuma jóg rek nit daal ci tàmbali
daal di doon ca bopp ba nangoo ubbi ay noppam ku ñëw wax ko rek mu gëm daal di tàmbali di ca wax loolu mën na yóbbi nit ki musiba moo xam ne xamul fu muy yem ndax mbirum tuuma dafa rëy mën naa yóbbi nit ki musiba moo xam ne xamul fu muy yem te àq yooyu mu ciy amee boroom tuuma ji rek moo ko ci mën a jéggale moo ko ci mën a génne kañ teg ci awloosam tuuma waaw ndax dana jéggale amaana moom mu tuub amaana mu kii waaye fekk kële mu tuumaal nee na man duma jéggale boobaa kon fu lu leen di dal ndaw musiba kon yooyu yëpp nit ki day doon ay bindam gis nga histoire yu mel nii nga xam ne moom la ñuy jàng ci histoire saxaaba yi yàlla wàccewu ko rek mu doon rek ay histoire yu ñuy jàng rek di ci kii waaye dafa war a doon ay bind yu ñuy appliquer suñu dund lu mel nii day faral di baamuwaat imma ci même melokaan yi wala yeneen melokaan yu ko jege wala nii coow bareeti fu coow bareeti rek ab jullit dina bàyyiwaat xel ci histoire bu mel nii gaaw téye làmmiñam bu mu ca bokk ci benn côté na fexe ba bu kenn taxaw ci kanam borom bi tabaaraka wa taala ne ko yaa bokkoon ca tuuma yañ ma tuumaaloon ba ñuy wax nangam ci sama der danga caa bokkoon loolu jullit buy dundee noonu borom bi day dana la musal waaye koo xam ne fu wax jóge rek nga wax ca luñ tuumaal nit rek nga daal cay gaaw dugal ci sa kàddu kooku ku fayit moo koy def fayit mooy ki nga xam ne dafay liggéey di julli di woor di tudd yàlla lu ne mu def ko di ami tuyaaba yu bari waaye fekk na xas na kee saaga na kee dóor na kee bu yawmal qiyaama ñu jël ci ay tuyaabaam faye kee ba tuyaabaam jeex mu des nag ay àq ñu jël nag ñooñee ci seen bàkkaar yi di ko sëf daal koy dugal sawara comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe yàlla nañu yàlla musal ci loolu lu mel noonu la ñu borom bi dawal lu mel noonu moom la ñu borom bi moytandikuloo mu ñuy dal dafa bëgg ñu doon ñu téye suñu làmmiñ ñu yar suñuy làmmiñ ci deri nit ñi ba nga xam ne buñ dee tuumaalati nit ñun duñ bokk ci ñu koy tuumaal kon fii la ñuy yamandiku subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى